ndax xaalis bi may daw di ko wuti ji fii laa koy def ci kër gi. Désolé papa, sosoko laa dama lay arrêté. Parce que yow indeetoo ci kër gi, au contraire da ngay jël ci kër gi di yóbbu, ndax sama xaalisu jàng baa ngi nii, kenn xamul foo ko dugal. C'est pas possible. Boy yow man maa ngi nekk ci ay problème nga may yokk xalaat. Mais boy ay love affaire endo yooyu noonu loolu c' est pour les gens forts. Ñun amuñu sax doole boobu noonu. Ñun à part Iri yaa ngi koy sa xaalisu boy xamuñ sax luy mbëggeel. Donc ba may wax loolu daf may jaaxal. Max nguur si tee ngeen koo wan karaw gu bari baaxu ci bopp li ah waa baax na. Mas Mas lu tax doo wax lu sa yoon ne ah. Maxi baax Maxi dee ma wax sama nijaay dégg waaw dee Mas gi nay dakk de fi mu toll sa nijaay laa de nay leer sa bopp dee wax tonse waaw bu la tonse bi sonalee dee wax nijaay. Man nag weex naa dunku nag man damay dox ni sax ñu may créé ay tuuma di ma ko teg lu lan laa def. Waaye nag dinaa leen xamal leen gis ku ñu naan di nëbb boobu maa ndee feeñ. Waaw ma cap sàngara de dinaa sama nijaay nga waxal de. Waaye sa nijaay ma dugg ci daa di fay des ma ne rek leen du maa ak moom ñu laayam bu dër booba xoolem ku rëy. Ah yow loolu nga may doy. Waaw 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 ma rek. Yebbu ma sax nag yaa may ndax moom amul courage ak fitiñoo di wax soxlaam. Mais sérieux eh du tapet de. Non sérieux dama lay wax rek uy ma. Non uy ma loolu xalaat ci. Yow góor a dama laa rus waaye tamit nag xam nga ma yaay sama xare. Mais uy ma kooku du ma wax ay waxam joxuma la benn kàddu nag. May ma temps réfléchir xam nga du ma jugee ci divorce ba pare wër a sëyaat ba pare may nekk di waaye dugg ci ay manquant jeretien yi yaa ma gën a noo. Xam nga tamit nag man tam faaris laa je suis une grande dame je suis pas droit à l'erreur. Et tu le sais très bien. Je sais très bien. Xam nga ni sa góor a namul dara. Xam naa loolu. Kon baax na.